الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وتوبوا إلى الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم sama mbokki jullit yi seen mbokk mu ñàkk solo ñu koy wax Moustapha Cissé Lo Xaadimul Xaadim mooy leen di baaxee wax ji te wax ji nga xam ne ji moom lay wax ma ci tàmbalee ci sunu kilifa yi diine yi ci biir réew mi yéen yàlla dana leen laaj ëllëg nan ngeen nekke woon ak ñi nga xam ne dañ leen a topp te yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala def ngëm-ngëm ci seen xol ba ñu yaakaar ne seenu baax seenu ko am seenu mucc ëllëg lépp ci ñu topp seeni ndigal daw seeni tere la ma di leen xamal ne addina bii nuy dox jeex na mi ngi jax te képp ku dawul muywul incha allah li ngay dajeel nanga ko gis te du yàgg yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala wax na ko waxaat ko fu bari tëkku it jaam ñi bu ñu demee ba gëmatuñ ko da leen di bàyyeeg la ñu gëm tey nag nit ñi di ñu gëm mooy alali àddina nit ñi di ñu gëm mooy jigéen nit ñi li ñu gëm mooy lépp loo xam ne di lu ñaaw la ñu nekk ci muy warante jëwante naxante adduna ni boobu nag bu amee kenn ku ne defe ne xaalis mooy defar say mbir soxna su rafet mooy defar say mbir oto bu rafet mooy defar say mbir kër gu rafet mooy defar sa mbir adduna boobu incha allah buñ ci dundee ñoo ngi àgg ci li ñuy wax axiru samaan muy mujjug jamono te li ci yàlla diglee yéen borom xam-xam yi xam ngeen ko tey am na ñu yor alal yu dul jeex di ko jëndee ay kër yu rëy def ci fauteuil yu rëy def ci luxe bi gën a rëy te amee bokk bu ñu añee du ñu reer bu ñu reeree du ñu ndekki ñoom ñu nekk ci biir réew mi di jënd ay kër yi ay milliards di jënd ay oto ay centaine de millions yor ko ba pare bëgg jàmm am ci réew mi ak ci àdduna bi ñuy dund kat na ngeen xam ne dina metti lool ndax bu dee da ngay lekk ba suur ak sa njaboot ñi ci mbedd mi toog mënuñoo am ñaar fukki dërëm te yéen a bokk réew mi te la ngeen di dundee bayoo ko goroo ko commerceoo ko xanaa rëy aw làmmiñ ngay def loolu nag xeeti nit yi ko gën a def ñii ay politiciens lañu ñii ay journaliste lañu ñii ay géwal lañu yoo xam ne li leen ñor seen poos rekk leen ci ñor ey waay xool leen seen borom bi tabaraka wa taala ey waay xool leen ne adduna jeex na ey waay képp koo xam ne kii jéggali nga juróom fukki at xam nga ne xaajal nga sa dund kon nag na ngeen defaat ndànk teelu di muslu ci seytaane di julli ci seydul ujood di werd bu baax li nga xam ne ay zikrullah la ndax ngeen mën a dellu ci seen borom dellu leen ci tool yi bay dem leen commerce bu sell te di ko dunde moom kat laa yaakaar ne moo nuy jariñ tey ak ëllëg waaye kenn ku ne bëgg ab solde te doo xëy kenn ku nekk bu ñu la joxee poste nga ñëdd kees ga képp ko na ngeen ko moyu yéen ministre yi am ngeen ci wàll yéen directeur nationaux yi am ngeen ci wàll ñun député yi am nañ ci wàll nañu bàyyi naxante bi te kenn ku nekk dem liggéey te jaamu yàlla man daal loolu lay digal kenn ku nekk di ko digal sama bopp di tuub nag lépp loo xam ne man def naa ko te waruma koo def te it nag ñu jàpp ne ñun ñii nga xam ne yàlla sunu borom bi jiite nañu ci kanamu nit ñi danañu laajaat ni nga xam ne noonu la ñuy doon doxante ak nit ñi ubbi leen seen portable yi yéen ñi nga xam ne dañ leen a fal
ubbi leen seen bureau yi déglu nit ñi li ngeen yor bokk leen ko ak nit ñi waaye bu dee li nga dajale lépp ba dajale ko jigéenu jàmbur wala jigéen joo xam ne ji day taxawaalu rek nga koy mën a jox ngeen ànd di xaxaloo wala nga naan sa sàngara ba mu neex la nga toog loolu na ko nit ñi moyu te bako te ngeen respecté gor ñi respecté ñi nga xam ne dañuy jàngale ci daara yi muy jàngalekati alxuraan yi ñu delloo leen seen cër te nu ànd pour defaraat Sénégal gii li ci yàqu kilifay diine yi nañ ci wax nañ wax ak nit ñi yaraat leen delloo yaat leen ci seen borom te loolu ñu leen di wax ñoom ñu nekk ci xam ne luxe li ñuy wax luxe mooy lu rafet day lekk ab xol luxe day tax sëriñ boo xam ne day dunde riba wala muy dund ci luxe oto yu rafet kër yu rafet climatiseur yu rafet na nga xam ne sëriñ boobu ci nelaw rek lay dëkkee lu mu ñaan yàlla du ko nangu te yàlla dana ko jëppi te ëllëg yàlla dana ko sanctionné sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax na ko mën naa leen ko envoyé ci vidéo nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam xam ne mooy xaatimu nabi wa imaamul mursalin di sayyidul ujoot sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam yàlla dani ko waxal sa xeet wi ni leen du man rek maa di ab yonent du man rek maa di ab yonent waxal ak it ñi nga xam ne ñii ci ñoom lañ la yónni ñu jubal jaar ci aw yoon ndax boo ko leen ko waxul yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam ëllëg yàlla dana la sanctionné la wax maa ngi kaset bi ñu bari it gis nañ ko maa ngi leen di ñaan yéen bokki jullit yi ngeen xippi seeni bët te xool ñi leen di wax dëgg ngeen topp leen ñi leen di nax ak di politique ak di wax loo xam ne dara du ci dëgg ngeen ni leen sànni leen ni yekk boo xam ne bii dafa nëpp tey jii jamono ji képp kuy wax dëgg nit ñi def nañ lab noonu képp koo xam ne yaa ngi leeral nit ñi def nañ lab noonu kuy wax dëgg kay li muy wax toogal ak moom ni ko li nga wax du dëgg ki nga xam ne day leeral li muy leeral te lépp leer aussi boo ko bëggee weddi nee ko lii leerul waaye ku waxuk dëgg nga daw sàmm sa intérêt yéen ñi nga xam ne da ngeen di jottali xibaar yi di ko jàllale dee leen jég jottali xibaar yu wér lu bëree bëri li ngeen di jottali wu leen ko ci dëgg da ngeen koy jottali ngir lu ñu leen jox ngeen di waxal nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara lu yàqu ci réew mi ñoo koy yàq waaye dañ leen a jox xaalis ngeen def seen poos bàyyi leen loolu nanu doxal dëgg nanu ànd waxante dëgg ñi baax encouragé leen te nekk ci dëgg ñi bon nañ leen sanctionné man Moustapha Cissé Lo lii may wax ñépp laa interpellé koo xam jigéen ju may fréquenté muy as ndaw mbaa joo xam ne ji séq naag moom na nga ko wax ci rajo yi laay fii na nga ko ci wax te ñu bari ci sunu kilifa yi ñi ngi ci yooyu guddeeg bëccëg nañ waxante lii dëgg lu tax loolu ñu koy def léegi nit dafa war a nekk nit dafa war a nite bañ lu bon loo xam ne lii buñ la ca fekkee nga daw mbaa bëggoo sa doom yëg ko wala sa mag yëg ko wala sa rakk wala sa ndey ak sa baay loolu lu bon la du ma sa baax lépp loo xam ne lii ku la ci fekk nga kontaan bu ko sa ndey yëgee nga kontaan bu ko sa baay yëgee nga kontaan boo fekkee say doom yëg nañ ko nga kontaan buñ ko net nga loolu lu baax la waaye réew moo xam ne ñi nga xam ne ñooy mooy yàlla di naan sàngara di taxawaalu di sàcc ñoom la ñu def ay star réew moo xam ne ñi xëyul gontuñu amuñu métier employé wuñu kenn ñoom la ñuy jox njariñ yi réew mooma du jëm fu baax yéen sumay kilifa bu ma ko waxee nag yu aada yi lay wax ak kilifay diine yi wax leen dëgg ak nit ñi doxante dëgg jot na ndax buñ ko waxul tey danañ ko wax ëllëg ndax réew mii ñu ne bu continuer di dox ci nii muy doxi réew mi ëllëg lii xew di yàggatul ñun ñëpp daañ ci teg seen bët maa ngi leen di artu nag ndax li may gis gisu leen ko ndax du ma nelaw te damay werd te dafa am lu may gis te li may gis nag mi ngi ñëw maa ngi koy wax kilifa diine yépp
généraux yi di ko wax président de la république ni ko na artu ministre mi na xoolaat gouvernement